bon ay magum jëmb ñu am lu ma proposé pare pour jox ma xaalis. comme li nga wax rek si propose. bu baax a baax ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Mamita mu doon koo xamante ne kenn doon ko présenté ci réseau yi moom mi nag bokk na si ñi nga xamante ne peut-être gisoon nañ ko muy def ak li nga xamante ne bad buzz mooy Cheikh Secka dem na ba nga xamante ne moom nangoon na ni loolu du woon bad buzz mais daf ci amoon ay jafe-jafe ak yooyu noonu mais laata loolu dama koy bàyyi mu nuyu mbokku internet Mamita maa ngi lay nuyu. oui ça va. bàyyi ci jàmm maa ngi nuyu ñëpp d'abord maa ngi nuyu site bi. Cinevox Plus. aussi di nuyu sénégalais bi yëpp di nuyu aussi waa diaspora bi. voilà merci. Mamita damay daal di tàmbalee ci benn vidéo boo xamante ne ay jamono doon nañu ko gis ci Cheikh Secka mu doon wax naan sa copain la ñu dem ba si yàgg nga génn ci loolu ni bad buzz woon tey loolu leen firnde nga ñu ci mën a indil ak lan nga ñu ci daal di waxaat sa diggante Cheikh Secka. waaw d'abord maa ngi moom ñi nga xamante ci ba ma yoree boutique bi place bi. par la suite ma door a ubbi boutique bi mu nekk place bu bees. après am benn site bu doon ñëw bëgg ma jël interview après ma contacté ko. man ko am na benn site bu ñëw pour jël ma interview et tout ça. pour léegi interview mën a viral par la suite si leen trouvé maag moom. benn point commun à ce que ñu def benn bad buzz comme si on est en couple. voilà c'est ça. mais lan moo tax nga accepté woon loolu dañ ci bëggoon buzz moo la ci dugaloon wala lan moo la ci dugaloon. waaw. d'abord man avant may génn si réseau yi. carrément dama yàgg def live TikTok. di jaay ay bagages ay t-shirt laa njëkk a jaay. ma doon def live di jaay après nag ba ma amee boutique. ma bëgg comme compte bi am doole. pour que booy jaay nga mu gën a mën a am client. par la suite ma wax ko loolu si la ma proposé. voilà ñu def benn bad buzz comme ça sama compte mën a diis. voilà pour que ñu fait plus de clientèle. ñu dem ba si jàgg après ñu gis ni léegi da nga rocceeku waat ni non du woon dëgg loolu est-ce que jàppoon ne loolu Sénégalais yi mënoon nañu si xeeb ak début bi tamit commentaire nan nga ko doon gisee. waaw début bi nag bon c'était pas difficile c'était pas facile. parce que dañ ma doon woo fu ne. di ma message fu ne. à chaque fois ay nit dañ ma woo naan ma voilà looy doyee cher kërëb. mais man je pense que même bu doon sax loolu dëgg la. genre yóbbu ma succès yóbbu ma sama bopp te pourquoi pas mënuma nekk ak moom en couple vu que bon nit la comme nit ñëpp te aussi góor yàlla la comme nit ñëpp donc man moom d'habitude man du ma xeeb nit du ma minimiser nit même bu doon dëgg la sax donc man li Sénégalais doon def lu ci bëri ñaawlu naa ko parce que nit kenn du ko xeeb voilà c'est ça. kenn du ko xeeb. après si nga gisee ni lii nii wax dëgg fa yàlla mënul dem après ngeen arrêté li nga xamante ne moom mooy bad buzz bi. par rapport ak say mbokk na nañ ko doon gisee tamit parce que vu que ci réseau la nekk te xam nga ci réseau yi dafa doon loo xamante ni ñii dañuy woote ñii dañuy message di yàq sa der ñii di commentaire loo xamante ne ay commentaire négatif la par rapport ak say parents ak say famille nan lañ ko doon dundee. waaw bon c'était pas facile. parce que jàpp nañ ne que dama kii comment dire dama ñàkk sama bopp fayda. que dama nekk di dévaloriser sama bopp mais man en âme et conscience. xamoon naa lan laa bëgg xamoon naa au fait lan moo doon objectif bi ak aussi fu ma bëggoon teg sama tànk. voilà c'est l'essentiel xamoon naa sama bopp bu baax c'est l'essentiel. voilà c'était pas. mais est-ce que tey jii nii genre lu mel noonu mënu leen a poser ba ngeen dem di ngeen def li xamante ne moom mooy ay promotion canapé parce que. tey ñu bari ci yenn jigéen ñi bëgg siiw ak bëgg tur daf leen doon pousser yaa ngi comprendre ñuy def yenn yoo xamante ni peut-être après rëccu moo ci daal di am est-ce que jàppoon ne loolu ak phénomène mënoon na ci am. d'accord man d'habitude. bu doon damay nekk koo xamante ne damay def promotion kanaate. kon du ma yegg ci réseau yi. bugguma ko wax sax fi ma toog mais bon j'étais mariée divorcée. am naa doom. donc mënoon naa nekk di taxawaalu def comme xale yu jigéen yu bari lu ñuy def. mais je l'ai pas fait. doon naa nekk di jëngu ci ay business yu bari. doon naa nekk def bac en même temps. di jaayaale comme li ma tàmm wax sama interview yëpp. maa ngi commencé ci ambulant ay parfum. par la suite may dem Touba di jaay ndox. Joor Mbuub moo ma ci dugaloon mooy sama ex mari bi. magam bu jigéen bi ma doon jaay ay ndox. chaque événement may dem di jaay. parfois may dem école di jàngi jël sama sac duy ko ay bagages dama fees di jaay. te maa ngi doon gis lu nekk vu que bon je suis jeune ma divorcé yor doom damay gis façon proposition bu nekk mais damay bañ parce que dama naan lu ma sama ñàkk mayul rek soxla ma ko. donc bu doon promotion canapé doon na loo xamante ni yitteel na ma. kon coono bu may daj yu bari duma ko daj. te aussi du ma soxla sax pour di afficher aussi réseau yi en fait. voilà c'est ça. kon musu ko proposer wala. bien sûr bu baax a baax sax. musu leen proposer nga xamante ne mooy promotion canapé. baax parfois damay toll foo xamante ne sama liggéey day xaw a chuter. ma woo samay nit woo leen am ñoo xamante ne bon ay magum jëmb ñu am lu ma proposer pare pour jox ma xaalis.
comme li nga wax rek si promotion canadienne la bokk. mais dama koy bañ ba yegg suuf. parce que bugguma toog sama place di xool xam ne fii li ma wër ay riba la. te aussi comme li ma wax rek am naa doom bu góor te sama doom sama nawle la lépp lu ma koy jox damay bëgg mu lew. voilà. tey mu doon milieu boo xamante ne milieu bu doy waar la ngeen dugg ci. tey nan ngeen gisee li nga xamante ne moom mooy milieu showbiz bu Sénégal. waaw c'est pas facile de parce que nit yi tàmm nañ dañoo foog ni. xale bu jigéen bu nekk di affiché wu si réseau bi rek. ngeen baal ma ci wax di traîner la. ngeen baal ma ci wax di ñoom jàpp nañu képp koy affiché wu si réseau yi rek da ngay jaay sa bopp que da ngay taxawaalu. or que c'est diamétralement opposé. newul ni dañoo affiché wu rek que amuñu kilifa que dañoo wow bët non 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 loin de là. voilà. macha allah. ginnaaw bi ñu paree ci loolu dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ñu faral di gis temps yi ngay def déclaration d'amour ci kanamu Sénégal yëpp. ci ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye nga koy wax ni da nga koy bëgg loolu da nga koy wax ni pour bëgg ko wax rek rien que wala koy wax en tant que bëgg en tant que fan si wala da ngay showbiz nii comme ni ngay showbizee rek. non côté Balla Gaye moom man moom leen xam naa ko man su ma doon bër di bëri. Balla Gaye di bëri ak sama jëmm ji sama moom laay faral. Balla Gaye ngay faral. waaw parce que bon yàgg naa ko ci foote du tey. depuis toute petite sànq rek maa ngi la ko doon wax avant kii bi avant émission bi di commencer. depuis jour ba ko Issa Pouye daane premier combat bi maa ngi doon nekk xale. depuis boobu laa ko dara supporté. te ñi ma yar sax ak ñi ma nekkal yëpp war nañu xam li may wax heure bu daan. wallaahi tànku neen laay def daw ba këram. c'est pas la première fois waaw doon nañu koo xam ne franchement man tàmmuma di topp di comme genre di bëgg nit ku siiw. mais bu dee am na benn nit ku siiw boo xamante ne bëgg naa ko ba fësal ko. benn nit la muy Balla Gaye. muy Balla Gaye. waaw kooku daal nga xam ne bëgg nga ko quoi. waaw bu baax sax. kon daal déclaration d'amour yi moom mën nañu jàpp ne champs yi moom pare nga pour song. non bàyyi mu nekk sama star rek ma topp si ginnaaw mu koy bëggee. nga koy bëggee. waaw na nekk sama star rek mu koy bëggee. mi ngi noonu dañuy daan ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck actualité la question d'actualité parce que mënul ñàkk ñu koy daal di laaj parce que réew moo toll foofu noonu tey kii di Wally Ballago Seck lan nga koy ñaan ak lan nga koy daal di wax ginnaaw bi nga xamante ne gis nga rapport yu bari épelé nga ko. waaw d'accord ci mbirum Wally bi moom. dama ci sawar développé bu baax a baax. parce que comme lu ko nit ñi di waxee rek Wally ko xam. xam ko ci social. xam ko ci mën dimbali nit. te man dafa am loo xamante ne dafa nekk ci Wally mu neex ma. mooy que ni moom du xeeb nit. parce que am na ñoo xamante ne sut na leen level bu baax a baax. Wally daf leen jël di leen yàpp ci ay otoom comme ñu ci mel ne ñoom lëx-lëx ñoom comment dirais diaspora genre yooyu daal. Wally au fait dafa ñëw Wally uuf leen xeebu leen fu muy jëm mu fay ànd ak ñoom te tamit loolu c'est pas facile au fait nga gis benn célébrité bu am yenn tur nekk international di ko def ak nit yi. voilà. macha allah. damay daal di ñëw nag ci jëmm ji nga xamante ne fa laay tëjee sama émission bokk na ci Mame Ndiaye Savon bi nga xamante ne barki dem dafa doon anniversaire doomam. mu doon koo xamante ne ñu bari bëgg nañu bokk ak moom wala ñu bari bëgg nañ tey jii mel ni moom mais ñu ci bari nag liñ koy cadré bokk na ci wax ji ñu bari daf ñuy wax naan nañ faral di wàññi wax ci parce que cat dafa gaaw tey kooku lan nga koy wax ak ban conseil nga koy jox bu fekk en tant que sœur en tant que koo xamante ne peut-être yaa ngi ko gis ci réseau bi. waaw d'accord man moom avant tout woon damay teel a wax fu ma fii te man je suis 100% Mame Ndiaye Savon. te tamit nit ñi nekk di wax. ñoom bu ñu sañoon fu Mame Ndiaye Savon yegg tey. ñu yegg fa. parce que Olof Ndiaye nee na. li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la. vu que wax gu ñuy wax ñu naan dafa bëri wax kërëb vu que moom mi ngi ciy gis boppam. mi ngi fiy egg fi mu fay bëgg a yegg mi ngi fi faj ay soxlaam mi ngi si réaliser ay problème bu mu teggi tànk fu mu teg noonu la man ànd naa ci ak moom sur toute la ligne. voilà loolu daal nga jàpp. waaw loolu laa jàpp waaw. merci beaucoup. Aïcha ñu ngi lay jaajëfal lan ngay daal di wax ak lan ngay daal di tàggatoo. waaw d'accord maa ngi leen di remercier bu baax a baax aussi am na ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi jël sama numéro ci TikTok bi. di ma woo mënuñ maa jot di ma message mënuñ maa jot. chaque jour damay am plus de 50 nouveaux numéros yoo xamante ne dañ may message léegi de ce fait nag du ma mën di répondre ñëpp ak aussi liggéey bi du ma mën aussi di sëgg sama téléphone à 24 heures sur 24 léegi ñu si bëri nag dañ naan aw ma yitte te dama soob dafa am lu may jaay du truc genre non c'est pas ça c'est juste que jàpp leen rek ni ngeen jëlee sama numéro di ma woo keneen ak keneen noonu lañ koy defee te du ma mën di répondre yëpp parce que am naa liggéey bu may xaar am na ay activités yu may doxi mais fan yi maa ngi góorgóorlu ba ñi ma mën a tontu maa ngi leen siy tontu voilà c'est ça. Aïcha merci beaucoup donc loolu moom moo doonoon waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy Mamita mu doon koo xamante ne saa su ne. yaa ngi gis ay vidéo moom ak Cheikh Secka tey moom la ñu jàkkaarloo woon
waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan fii ci Cinevox Plus di leen jaajëfal bu baax a baax a baax merci beaucoup. ok merci.